نور أسيم قد يراي به خزار خيسرا من كان في القرى مكة خير الأرمي خير الأنبياء نبي رجان بجابيا ñu may ko lul fala may ayam na bey bayu Fatima silengari baida ngambala mowa silengari baida ngambala mowa bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima mbokki jullit yu tedd yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu santee sunu boroom subhanahu wa taala seen mu gën a ware julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam sant Cheikhul Khadim di ñaanal jàmbaaram di nga xam ne moo toog jotaay Cheikhul Khadim te mate ko sëkk di ko xam ne ni jàngale na ak taalibe te ak taalibe rekk am njariñ suñ boroom may ko fan wu gudd wa ànd ak wér li nga xam ne yéene na ko liggéeyal maamam ja suñ boroom kàttanal ko ba mu def ko ni mu ko bëggee te mu ànd ko ak taalibe yépp loolu itam lañu ñaanal ki nga xam ne moo fi toog jotaay ca Ibrahima Faat di Sëriñ Abbas Mbàkke suñ boroom may ko fan wu gudd wa ànd ak wér waaye itam ki nga xam ne moo fi toog jotaay Sëriñ Mapaate Silla jàmbaar Cheikhul Khadim ja suñ boroom may ko fan wu gudd wa ànd ak wér li mu yéene liggéeyal maamam suñ boroom defal ko ci lu kawe njort bu nu paree ci loolu du yalwaan ak a ñaan di dagaan suñ jëmm ju tedd ji nga xam ne amuñu lu dul moom di ci am Muhammadul Kara Silla di jàmbaare Cheikhul Khadim di ko xam ne lu baax rek a ko ñor di ko xam ne nii moom aaya ba sunu borom doon wax ne wala xadde karam naa bani aadama day moom da koo dégg lool te da koo dund ndax moom mooy jëmm ji nga xam ne taalibe bi jébbalu ci moom ak wóllëre wi nga xam ne daa am lanteeg moom ak dëkkandoom ñoom la yamale képp ba kum doon ci ñun jàpp nga ne cër ba mu la jox ci boppam yow rek la ko jox waaye nag na nga jàpp ne cër bu mu la jox ci yow rek mboolem mbindeef yi suñu borom yépp ku ci nekk jox na la cër bu toll noonu loolu nag ak mbaax ak mat mooy tax nit ki man ko kon ñu ngi ñaan suñu borom may ko fan gudd ànd ak wér ginnaaw loolu ci kàddu yu gàtt rek yoo xam ne duñ koy tënk ci ndigal sëriñ bi nee na mi ngi cant mbokki taalibe yi nga xam ne bi mu wootee wuyu ci ngeen ko sa gën ngaa rafet wuyin lim leen digaloon lépp ngeen def ko nee na mi ngi leen di ñaanal ngeen bokk ci milliardaires yi Serigne Touba yi ba bu wootee te na ngeen ko bëggee wuyusee suñ borom jàppandal na leen ko nee na xolam sedd na ci yoon lool mbokki dëkkandoo yi
sëriñ bi nee na moom de dafa bëgg a dëkk seeg yéen si ne ab jullit war a dëkke ak moroomam dafa bëgg dëkk seeg yéen ci ak mbaax ci ak njub ci ak lewet ndax xam na ne day yéen ñu neex a dëkkal ngeen kon mi ngi leen di wax ne bis ni ki tey am ngeen dëkkandoo boo xam ne nii ci lu baax rek ngeen koy fekk te du ngeen ko mas a fekk ci safaan ci yërmande rek ngeen koy fekk ci aw yiw rek ngeen koy fekk ci bëgg Seexul Xadiim rek ngeen koy fekk waaye ci bëgg doomu aadama rek ngeen koy fekk kon nee na mbokki dëkkandoo yi yéen ñi nga xam ne yéen la bokkal dëkk fii day am ngeen dëkkandoo boo xam ne nii day la muy ñaan suñu borom mu defal leen ko rek mooy ñu dem a dem ba sa kanam ndax yàgg bawul dara mbokki boppam yi nga xam ne nii nag fekk na leen ci dëkk bii wala ci koñ bii ñu nekk te mooy ñi nga xam ne ñoo bokk lépp muy waa si la saate te buñ ci tuddee seen xaarim mii rek mu doy sëkk sëriñ bi nee na dëkk si naag yéen si na ngeen ko bëggee dëkk si naag yéen ci yërmande akuk lewet akuk yaatu xanaa de ñaan rek suñu borom mi nga xam ne loolu mu wax lépp ma nga sa loxoom suñu borom defal ñu si lu kawe njot ñu ngi jéggalu kàddu yi bu baax di sant ñëpp di jël cant gi nee na di ko teg ci loxol Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy la rakam mu jàlle ko ci mboolem taalibi yëpp borom kër gi itam sëriñ bi nee na mi ngi koy beral cantuk boppam ndax de moom ku baax la ku laabir la ku yaatu la waaye nag na dem rek ba ci kanam ndax dana lebal na ku mat a lebal muy Cheikh Mouhamadul Kara ñun ñii day dañ koo jëfal tuuti waaye lim ñu fayee day jomb na noonu la sëriñ Tuubaa waxoon ne ku ma defal loo man ma defal lu loo mënut ku ma defal loo xam ni jomb nga ko ma defal la lu la jomb Cheikh Mouhamadul Kara nag moom da nga koy lebal tuuti mu fay la lu bëree bari kon soxna si ñu ngi lay ñaanal rek suñu borom bàyyi la fi may la fan wu gudd ànd ak wér ba li nga yéene lépp suñu borom defal ci la kawe njort rakki boppam ji nga xam ne mus la ju ak moom ci ndigalam muy Serigne Cheikh Sylla ñu gën ko miin ci Serigne Cheikh Grand Yoff Serigne bi nee na mi ngi koy sant bu baax di la ñaanal suñu borom may la fan wu gudd wa ànd ak wér kon ñu ngi jéggalu kàddu yi bu baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. rahim jërëjëf Serigne Touba sang bi ñu ngi lay ziar di la nuyu di la dalal tamit ndax ndakaaru ñun nga fi fekk si woo taalibe yi ñu fekk si la kon yàlla na nga yàgg a woote ñu yàgg laa fekk si ñaan it ki nga xam ne mooy seen Muntaxa nekk ci kanamu yoon wi yàlla yàggal ko fi te wéral ko ba lépp lu mu yéene liggéey ko Sëñ Tuubaa yàlla jox ko wér ak kattan ak tal ak fekke mu gudd fan lool ñu ànd kook moom ñu ngi delloo santati bu baax di ñaanal sëñ Moustapha mi nga xam tamit mooy sab taaw yàlla guddal fanam wéral ay cëram moom it mu yàgg jiite taalibe yi ku baax la ñu fi teew ñëpp yàlla faj seen aajo ci barke Sëñ Tuubaa faj na seen aajo sa ndax yow loo soxla ku la ci fekk si rek sa baatin yegg na foofu ñu ngi lay dollee ñaanal rek li may dolli ci wax ji rek mooy toll nañ jamono boo xam ne nekk na jamono boo xam ne wax yi bëri na li ñuy wax NTIC nouvelle technologie de l'information et de la communication réseaux sociaux yi lu nit di wax rek wax jooju dana am fu ñu ko féetalee ñeneen safaane ko di wax sax dem bay wax kilifa diine yoo xam ne wax yu tegginu ak yooyu nag yaakaar naa ne war naa mën a dàkk tamit wala bu dàkkul tamit maanaam képp koo xam ne wax na ko tamit sëriñ bi am na ay taalibe yoo xam ne mën am nañu dégg lu mu wax it ñeneen ñi niñ ko interprété ñi nga xam ne moom it njaboote na leen ñoom it am na nuñ ko mën a analyser ba buñ ko waxee ku am xel di nga ko mën a dégg te boo ko déggee tamit di nga xam li ci dëgg ak li ci dul dëgg te sëriñ bi moom sëñ Moustapha tënk na lépp yàlla li mu bind yëpp doomu aadama moo ko ci gën a bëgg moom la ci gën a bëgg sëñ Moussa wax na ko. kon képp ku bëgg doomu aadama rek li yàlla wax dégg nga ko bu baax a baax te moom mi ku dégg li yàlla wax la ndax ku taxaw moom rek jege ko rek da ngay xam ne nit ku baax a ngi nii nit ku bëgg lu baax a ngi nii nit ku mën a jariñ doomu aadama la tamit loolu moom ala kul aal ku ko bañit di nga ko xamal loolu nit lu mu lëg loo ko bañ moom da nga ne noppam gudd na moom mënoo ko nangoo bañ ci moom foog nga wax ko kon loolu mooy li nga xam ne lii moo ko dal li ma ci yokk rek mooy dinañ faral di wax souvent ci affaire état bi dinaa ci yokkaat tuuti parce que am na loo xam ne moom su du ko waxal boppam ndax bu ko waxee dañ na kii de moom day politique sax mënta ñàkk parce que même ku toog sa kër sax defoo dara yaa ngi politique parce que dañ naan kii na dit rien consent ci tubaab maanaam boo waxul dara rek nangu nga wala boog daal li ñuy wax yow sa yoon nekku ci te wax nag tamit dafa jot ndax ñi nga xam ne bu mbooloo moo leen di fal te mbooloo mi leen di fal tamit ñun ñii la rek
suñ doole lañ leen jox suñ doole jooju la ñuy jëfandikoo kon war nañ tamit ñun suñu amee suñu bëgg-bëgg ñu wax ko wax sa bëgg-bëgg nag dafay tolloog léeg-léeg nga wax ko ba pare mu safaanoo ki nga xam ne kii moom loolu la bëgg mu daal ne kii daf maa bañ wala ba moom dafay bëgg a yàq sama kii nangam ak nangam waaye demeewul noonu dañoo nekk ci réew mi bokk ci réew mi te waxoon naa ko gàmmu Jurbel dama koy baamtuwaat rek ndax xëy na am na ñu fekkewuloon wala ñu déggul woon citoyen bu nekk yaa ngi bés bu nekk yaa ngi contribuer ci li nga xam ne mooy économie réew mi soo jëndee ceeb soo jëndee diwlin li ñuy wax TVA taxe sur les valeurs ajoutées da ngay am loo jox loo xam ne ci nguur gi la jëm ci seen kees Macky Sall liggéeyul ci poosam di génne di ñu jox 8 milliards yom jëlul jox mais xaalisu askan wi lay delloo la war a delloowaat ci askan wi kon nag nit ki boo fekkee am na loo xam ne lii lu ko yitteel la nga xam ne lii lu jëm ci askan wi la kese nekkul lu jëm ci boppam newul jox leen ma def ci ay tool newul jëndal ma machine mais nañ defar yoon parce que dinañ ko waxaat ndax yoon boobu dafa nekk yoon bu am solo muy diggante daaru ak diiwaan dinaa ko baamtuwaat fii taalibe yi soxla nañ ko lool yittewoo nañ ko sëriñ bi soxla na ko yittewoo nañ ko ndax diwaan am na lu fa nekk lu am solo diwaan ñi waykat yi sax am na lu ñuy wax ba ci diwaan kon loolu bu ngeen ko xamee rek tamit jëfe ko tamit dina tax sëriñ bi dana bëgg lool taalibe yi ànd ak moom tamit dana bëgg lool loolu daal nekk na loo xam ne dinaa ko baamtuwaat te xam ne tamit loo nit ku baax ku nekk da nga bëgg lu baax te war nga ko wax say taalibe ndax sëriñ bi nag ñun la fi nekkal dañoo ñëw jébbalu ci moom jox ko suñu bopp àddina ak àllaxira kon suñu àddina tamit lépp loo xam ne lu ñu ci war a jariñ la war nañu cee jàppale bu baax a baax lu ko ci neexul mu wax ko muy ma sàmba wala muy ma demba ndax daaw jéeg ku ne xam na ne dem diwaan jafe woon na ba mu tawee kenn mënu jaar ci yoon wi oto yu bëri sax dañoo mujj wàññeeku yenn yi nekk ci àll bi loolu tamit jaaduwul rafetul te am na yeneen yoon yoo xam ne liggéey nañ ko mais yoon bële gënu leen a yell waxoon naa ko kon nag loolu laay bamta man daal sa yitey sëriñ bi la sama yitey la yitey taalibe yépp la yitey diwaan la yitey waa Daaru Musti la loolu bëgg naa képp koo xam ne nekk nga ci état bi nga xam loolu xam ne loolu yitey taalibe yi la te bëgg nañ ko te képp koo xam ne jàppale ngañ tamit danañ la jàppale tamit ci lépp loo mën a nekk kon sëriñ bi ñu ngi lay delloo sant bu baax a baax di la delloo ñaanal yal na yàlla guddal sa fan wéral la guddal suñu fan wéral ñu nga dolli ñee ñaanal tamit ba lépp lu ñu yéene ci yow rek yàlla jàppandal ñu loolu ba lépp lu ñu ci mën a ñu def ci du kawe suñu njort ñu ngi lay ñaanal bu baax di ñaanal mbooloo mi fi teew asalaamaaleykum noorun asimun xat yaraay bi i xusooru xaysara man kaana fi umul xura makata xayrul urumey xayrul anbiya na beere ñaan ba jabeya ñu may ko lul fala may ayam na bey baayu Fatima